Sénégal ziar naa leen màggal naa leen di leen jox seen wàccuwaay dama leen di ñaan nag ngeen partager mu vidéo bi le maximum parce que manipulation bi bari na lool. sama xaritu sëriñ si sama xaritu mbër yi sama xaritu homme d'affaires yi tëggkat yi fecckat yi ak woykat yi bref maa ngi jot message fu nekk ñu naan ma Citizen réew mi metti na Citizen réew mi dara doxul Citizen ndaw ñi liggéeyuñu Citizen sa gars yi waxuñu ñu woon lii Citizen ana projet bi may tàmbalee ci bu leen ma laaj projet bi ndax mosu leen a gëm projet bi nit buy laaj day laaj lu mu gëm loolu mooy benn. ñaareel bi ci topp mooy yéen ñi naan réew mi dafa metti yépp mooy ñi nga xam ne toog muy dox lañ doon def ak di nelaw ba seen taat tàng ñu am ay millions te duñ ko liggéey donc yéen ku nekk war naa wax ba mu des yéen te lenn jàpp leen lu dul naafeq waaye xam ngeen ne réew mi tey su mettee waru leen koo jiñ kenn ku dul Macky Sall mi toje alalu réew mi ba pare dem bàyyi ko ci boru 18 000 milliards. beneen bi ci topp mooy wax leen ma yéen ban liir ngeen mës a gis mu juddu tey dox tey ba tey tamit waxaat leen ma ana ban réew ngeen gis ñu yàq ko ci 24 ans ba pare defar ko ci benn at. gis ngeen bu loolu weesoo man nguuru Sonko ak Jomaay gi lenn kese laa leen di reproché mooy dañoo yeex ci jàpp ñi rey doomu Sénégal yi dañoo yeex ci jàpp ñi sàcc alul réew mi bu weesoo loolu nañu doxal fii ak 50 ans lu ñu def ñun ànd nañ ci. lépp lu ñu def fii ak 50 ans pour jubbanti réew mi di Sénégal ñun ànd nañ ci yàkkamte wuñu leen nañu jàpp ñi sàcc alal réew mi jàpp ñi rey doomu Sénégal yi après on avance li ci des yëpp temps bi la te ñun wóolu nañ leen doyloo nañ leen lépp lu ñu def ci réew mi ñun d'accord nañ. bu leen ma message ti nag naan ma réew mi dafa metti gor si fi nekkoon doon dundee seen ñaq ba tey jii nii ñu ngi continuer di dundee seen ñaq ndax mosuñoo sàcc mosuñoo lekk lu lewul seen ñaq rek lañ doon dundee dem leen ngeen def na ñoom jóg leen ngeen liggéey te bàyyi tappale caaxaan baaxul ñu yendoog jàmm. nekk ci dëgg rek moo wóor. wa iza ra'aytahum tu'jibuka ajsaamuhum wa in yaqulu tasma' li qawlihim ka annahum xushubun musannada waaye nag yaxsabuuna kulla sayhatin alayhim loolu ku ko xamul da ngay sonn. c'est pas les marabouts de